Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Aya mustarshidina lakum azai ma'a al mustarshidat bi'uqul dari wa bil ahra humamukum al mufaddal muta'u al mustafa shamsu an nahar ويا رب الفقيدة فارحمنها وجاورها بخير بني النزار على خير الأنام صلاة ربي إذا ما ناح طير في البرار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ين بوكين تورنوت يوني باي خيل ساسوني سي مكتوم برود نيغي لين دي نويو تي دي لين زياره غيناو بما سوكي سماي بتيوم تالل كو سماي لوخو خول سمب سانغلا دي زياره سيدي ومولاي حبيبي الشيخ السيد الشيخ محمد المصطفى سي المكتوم حفظه الله وايده ورعاه مبوكي نيغي جال مبولم انترنوت يوني مكتوم برود سونو مبوكو دارا سونو مبوكم باس باس استاذ مور ديوب نيال مينا ني ku ci loxo sunu sang sun responsable moral cheikh mohammedul mustafa sel maktoum diko jall sunu capitaine mam cheikh ahmed tijani sel mustafa tay nak ñu ñu fi ci chamen ngir joxe sunu njal ci oustaz mor diop ñepp ñak tabarakallah rawatina dairatul mustarshidin wal mustarshidat ay kaddu sédé di jip fi ci kër baye dam diop di wayjuram mom oustaz mor ñu denc ku ci wetu wayjuram fi ci jakk ji nek ci bir kër gi ay frèram soxnam ba ci domam yekati nañu ay kaddu seede jeme ci mom ñu and tewlu kaddu seede ñu jeme ci martyr bi di oustaz mor diop yalna yalla yok leeram tas no ci barkem assalamu alaykum wa rahmatullah bokki ñu ngi leen di siara di leen balax di ñaan yalla bo le jegal xamna di am ay kaddu yi ñi sanni rek ci jëm ji nga xamne mo fi bawo té ñun danaka mudri ci mom sédé ndax dañ ko jégué bam upp ndax itam yalla dafa dogalon man na suñu rak ci adaway nak mo ñu mag ci xam xam mu lon ku ñu déggalon itam yalla defon ci mom danaka limay wax ci mom ñepp mom lañ xam ci mom moy nit ku yaru la nit ku téy la nit ku xam bopam la nit ku xami bokam la nit ku xami mbokam la nit la ko xamne si manam yitem yep ci aduna moy son ci dooma adama pour dooma adama xam moy kan lolou mo doon yitem sonu xam xam bëgg xam xam bëgg ku bëgg xam xam lolou mom la ñepp xam ci mom fa tabarakallah xana li dess rek moy ñu ñaanal ko ci yalla def na mu ko xamne si mënul won wessu fi ndax ko xamne si li nga wara def lepp dang ko def da ngay daldi dem rek wuyju sa borom ndax yalla yi dina fi bëgg bayyi waat ngay def lu yaq li nga liggeeyoon kon nak dañuy wax alhamdulillahi rabbil alamin dañuy wax alhamdulillahi rabbil alamin diko ñaanal ci xamna mom xamnañ mom lim mujj waye ñun xamuñu ci luñuy mujj ndax man nga melni tay bu legge nga mel neneen ci oustaz mor yalla dafa defon ci mom lu jafé moy wet gore wetliku gore ndax fi bu fi nekké nek fi nga nek ñu xam la xam say wajur ci mbax yombuna waye bo génné nga xamné kèn gisul la fa ña nga fa gis ñepp ñu bess lan ci yow man nga mel neneen ci mom meluku ndax manam ñi nekkon ak mom fofa ci fi mu mujjona nek ba yalla dogal mu dogal ñoko sédé ci ñoñu xamuñu juddoo xamuñu ndayam xamuñu bayam xamuñu ci lu mbokk waye jikko mo tax ñu tag ko kon nak mom loolu yalla bu ko ciat jitu ci bamél dal lañuy wax yalla yalla djegal ko ci yeeram ko xaraw ko aljana ye gëna kawé ci itam am nañ ci yaakar ndax ni mu démé di jakk né martaba shahid la yoré ci martaba shahid mom directement aljana kon nak lool dal ci amon luñuy wax ñu ngi djeglu bu baax nak lu ci dëng ñu xamna man la rek man ma matatik doom adama waye li ma bëgg wax lepp mënu moko wax ndax djégé gi ma djégé motax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Assalamu alaykum wa rahmatullahi Mam Cheikh Tidiane ñi ngi lay nuyu gannaaw bi ñu santé yalla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
fa tabarakallahu mu melne da nga sakku ci man ay bati sede ci oustaz mor diop xamna muy lu xawa jafé waye itamit du nek luma la meuna gantal donte ñaari bat jatt lay don man nak yalla dogal ni man may magu oustaz mor diop mo top ci man waye damay wax ni bumay wax ni magam la ci limay yek ci sama xol moy ñima ko mana feñal ci sama lammiñ dana len ko feñal ñima ko mën ta feñal ci sama lammiñ dana ko yek ci sama xol muy lu deug magam la ci aada ba ci haqiqa at takhaway fa tabarakallahu alhamdulillahi rabbil alamin oustaz mor nak li yalla dogal ci mom mom mi ko bind moko santone mission bi itamit amna fu moko jaarale pour mo meuna jot ci mission bi amna fu moko jaarale itamit fa tabarakallahu ba man fa am war wu mu meuna bayale l'islam buñu de wax jaar bobu buma tuddul tur sax ñi deg xam li tax bay wax te moy da'iratul mustarshidin wal mustarshidat bi nga xam ni fa tabarakallah li mbokk yi wax demb ku yalla bolé kilifa gi di sayyid muhammad al mustafa si hafizahu allah wa ayyadahu wa ra'a len rek mo len di bolé yalla kessé yeg bobu ak bëgg gogu bu nekul ci yow yaakar na ni du ngeen sore oustaz mor diop nak yalla mi nga xamni mom moko binde ni moko binde sant ko mission te mission bi faw mu ligeye ko fa tabarakallahu ci hadara sayyid muhammad mustafa si yalla wursagale ko fa tabarakallahu akhamme mu tan dundin leppam di xam xam oustaz mor man musuma ko bet mu teud di xaar nelaw foko fekke mu teud kay xana dang koy fekk mu nelaw ndax bobo jotna wala nga fekk ko ci sesam mu gemb ndax bobo jotna waye du teud mukk di xaar nelaw li yalla dogal ci mom liggeyam fin tolli ñepp jariño nañ ko ndax lan selalam ko xani bo gisé jëmmam am lo jang ci mom lu jitu muy wax kon koku fa tabarakallah selal la man nak lol la xam ci mom xawma ci mom lenen dundam dal dafa melne ku don jekante ak jamano pour matuli mission bi nga xamne ci ne mom la ko yalla sante mission bi matna yalla jël nako fa tabarakallah ñu delu ci li ñu mag ñi jekka jangal moy nangu dogalu yalla mu dis lol dis ci ñepp waye disay bobu ak jaxare ku ci nit li mëna am yalna nek faru bakar ci mom yalna nek yëkëti koy daraja ci nit kako lola dal ndax mënul jakk waye yalna nek jéggal ci aji dem ji di oustaz mor diop
mam cheikh tidiane ci sédé yi nak fokuma tek ci lenn moy serigne mohammed mustafa si hafizahu allah wa ayyadahu wa ra'ahu yalla ñuko yalla fayal man dé sama njabot limuma ci defal manumako basuño seen li rek la am ci mom ci tanti waye duggu na sama kër yaral ma sama njabot te yakarna nimba ko defale lol la ko defale kenen kon alhamdulillah rabbil alamin oustaz mor diop bi yalla dogal muy liggey ci bir hadaram bi muy def yitte pour nek inspecteur dey bokko na ci limu ma wax dana tax ba gëna mëna liggéeyal diiné ci té loolu mbokk ya joggé won fele sédé nañu ko biñu ñëwé da xamuñu ko ci juddu wayé jikko la leen wan bam démé jikko joju lañu sédé ci mom té moy lan fu mu nek dal ba ngay xol ku nek ak mom nu mu la défaré mom nit ñi ñatt la leen jappé won xayna ki mu sédde mang ci kanamam fu mu téggi tankam mu tek ko fa duko raw ki yam ak mom mu wétali ko ak mom ju and ci yoon wi wétali kon té wayé bu gisé ci yow yokkan mu romb la fa dem tek bëtam ci ka kanamam du ñaké xorma kenn itamit da xamni bax mom ñepp ko bëgg wayé yalla moy dogal yalla moy def ci nit bax kon nit du def ci kanamam lo xane ci ne itimit fa tabarakallahu mata dig doomu adama la ba mu ñaké la xorma wala mu ñaké la teggin kon mam cheikh tidiane fa tabarakallahu kaddu yaangi nonu xeyna fi nga no fekk la waye muy lu mënta ñak bo ñuko ñaané fokk ñu wax ci ñaari baat ñett gën jéggal bako lu ci jup ñu santé ko yalla lu ci dëng itamin ñu xamni ci man mu mata di mi la waye yeen ñi déglu gën jubbanté ko ci seen xelu bop wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh اللهم صل على سيدنا محمد وسلم السلام عليكم ورحمة الله من لا عبد جوب دي مكي أستاذ مور جوب أستاذ مور جوب نك سنو ركلا سما ركلا وانت ماما مكي جيف ndax yalla dafa dogal ni mako fi jitu ci aduna mako fi mujju lu mu neew neew donte la ñaari fan la waye limu fi def defuma fi karam sax kon nak lolu fa tabarakallah yalna yalla dolle ko yermane ak djegal xamna mom dal munuma wax ci mom lu bari wax deug yalla waye nak xamna ci mom lu bari wante munuma wax ci mom lu bari ndax fi mu tollu ci man sori na oustaz mor moy nit ko xamne si ne yalla bu ko ciat jitu ci bammel yalla bu ko ciat jitu ci bammel yalla yalla tero ko mbala nam yermande ñi fi dess itam yalla yalla teunk len ci njub ba bañ koy fekk wante dal tabarakallah xamna ni wax bi mom du meuna gudd wante dal xamna ni Oustaz Mor
ñuko taggé ñuko ñu wax imam samba diop néna ah mor mom daf doon jëkëntu ndax li mu fi def da ko fe warna def bala muy dem té dafa wara dem ñim def ci juroom fukki at yi mu dund ci aduna ah am nañu dund téméré at té yalla jaglé lu len ko lool nak ah matuta xép kon liñi rafetlu rek moy ah dem gi tisna wante alhamdullilah rabbil alamin dañ ci sante yalla ndax jaar na yoon wi mu wara jaar ba dem té xamna ni ñi jéppi buñ ko té xamna ni yalla itam du ko jéppi kon nak loolu yépp jaar na sante fatabarakallah ñoo ngi yam fofu rek xamna ni comme niñ ko waxe rek kaddu yi xamna ni du mëna gudd way dal no ngi yam fofu fatabarakallah yalla yalla defal ko yermane ak njegal assalamu alaykum rahmatullah bokk na lay nuyu di ziar ngeen balu ak ku baakha baax ngeen ma soow li nga xamne mo luñ bokk man nak ma ngi tuddu ma o djok nek aw Oustaz Mor Diop di rafetlu sen taxaway bu baakha baax ci tiss nga xamne mo ngeen bokk ak ñu Oustaz Mor nak yaakar na ne bu ma toge fi def ay jëfum man na fe fanante limay wax du jeex Oustaz Mor ginaaw yalla ginaaw yalla ma sante sama ñaar waju ginaaw yalla sama jang fum aksi fi yep Oustaz Mor la Oustaz Mor mi ñew boba lima am ci ay diplôme bari wu waye biñ yalla defé ñu waxtaan bañ jox mako non la delu wat ci dara ji ba diplôme yi ma am yep ginaaw muy diplôme yu kawé ginaawam la ko am té lool lepp mëno ko ci baña fekk lan daan wax naan kuy sey do mëna jang xalé yi bu waxé dama naan len du lool du nekk li nga gëm boko gëmé rek da nga mëna jang ba ni may défé terminal sama nak Oustaz Mor té bobu yaq sama jang dara événement bu daan jot sama andi mo ñew sax su ñewé def naan ma demal ñibi ndax li nga nekk kon nak lool la ko ñëk santé la ko ñëk santé ndax yombul goor gu la bayyi nga continuer sa jang rawati na jamono joju nga toll ñu dañ na jangum jigen demul fen lool lañ dañ wax kon lepp luma xam ginaaw sama ñaari wajut aussi lepp luma xam tamit mom mo ci japp bama aksi fi tay sama nekk ci daara yi di ci yëngu timit lepp luma fa jëfé mom la ndax yar bi ci mom yépp def na ko ci man ba pare itam def ko sama njabot fi ma gëna santé yalla jamono ji ñu toll nga xamné surtout yar njabot dafa jafé té lepp am na ko ci njabotam ki gëna mag ba ci gëna tuuti waxtu jot dullu bu joté sax lo xaar ñu wax lako té lool ñu jafé la ci jamono ji ñu toll ni tay Oustaz Mor daal dama xam ci mom bari na baxna yaruna lewetna amna xam xam kersa ga bari na té soxoyé wu ci kenn képp ku mu gissé jox na la xam xam bi ñoré bettel gi rek lañ ciy joy bettel gi waye du lu fay fekk du lu ciy tit dara ci digënté ak suñu borom xana bettel gi ak wétay gi rek mom lañ ciy joy assalamu alaykum may ni nuyu di len ziar bu baa baa man la Fat Bintou Diop di dom ci Serigne Mor Diop di taawu bu jigen sam bab mom xamna
ñepp xam nañ mom nit ku bax la won fonkon diiné fonkon ci tu daayira bi na ko ko xam rek daanak ci daayira bi nga ko xamé ma sha Allah fonkon na ñobo tamit ndax té daawñu daawul du ben ñoon ci duñu jangal ak duñu xamal aduna ak diiné mom dal ñu koy jaayé ku nekk rek mën nga ko jaalé sa bop ndax oustaz mom nekkul ñun suñu papa kasse danaka papa yi ñepp la ñepp ko bok ku nekk mën nga ko naxarlu sa bop wante nak yalla mom bu soxla wé rek jam day ñak ñaan rek mo fi dess bañ ko faté ci ñaani say njulé dikoy fatélé ko chaque jour diko ñaanal bu baaxa baaxa baax fam jëm dënal ko fimu juggé diko sante bu baaxa baax ndax nak luko waron ci kaw suuf yépp def nako lepp luma xam ci diiné ak ci daayira bi lepp mom momako xamal daawul du ci duñu wax ngeen dem daayira chaque jour ak duñu wax nañ julli chaque jour dañ julli ñu waxtu julli bu ñu raw nañ koy ñaanal rek fam dem gënal ko fam juggé yalla jéggal ko té yërem ko té xaré ko aljina fi dawsi ak mbolém julit yim fa fekk yépp ci baraka sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam Assalamu alaykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di nuyu mam cheikh ahmed tidiane si diop di leen jaajeufal bu baax di leen dalal ci sen chaîne maktoum prod di wax rek yenn kaddu yu gatt ci ki nga xamne geej la mënuñu ko jéxal oustaz mor diop man nak ma ngi tuddu cheikh tidiane diop di rak ci mom tabarakallahu mu fété won ñu timit fu sori lol ndax man sama royu kay la won ci lepp sama royu kay la won ci bëgg xam xam sama royu kay la won ci bëgg doomu aadama sama royu kay la won ci tey ak dal sama royu kay la won ci am pass pass taxaway sama royu kay la won sax ci jaamu yalla sama royu kay la won sama royu kay la won sama royu kay la won munta jeex ñu ngi leen koy jaale yeen ñepp ñu ngi leen koy jaale ndax oustaz mor ñun ñi bokk ak mom ci deret sax dafa melni ki ñeneen ñi ñuko gëna xam waye tabarakallahu kaddu yi sédé yi mom munta wessu né missionnaire la won té yi def na mission nam ko warona défé ndax tabarakallahu dundu gi gatt na gattul suma né gatt na moy at yi buñu sañon du yam fi waye suma né gattul moy réussir na dundam ndax tabarakallahu marqué na dundam kon dañ koy ñaanal yalla rek yalla bu ko ciat jitu ci bammel yalla bu yalla tas yaakar waw amina amina stajib du'aana wa la tukhayyib sayyidi raja'ana bayt bobu rek lañuy jël di ñaan yalla yalla bu tas yaakar ndax sant yalla rek ndax amna demine yo xamne xeyna yow en tant que doomu adama yow yaay xawa metitlu waye man na am sax mo gën ci mom ndax timit doomu adama bëgg bëggam rek la xam ante yalla ciobarem la xam te yit kenn ku nekk façon ba ngay démé yalla paré na ci dembu donc day fégnal rek te liñuy wax idha arada allah amran ahayya lahu al asbab ibara bobu sax ci mom la ko daan déggé néna yalla su bëggé def mbir préparel ko ay sabab sabab ya nak man na yag sax waye fek lepp lu xew rek ci sabab yoyu la bok kon même affectation bi ko yobbu won fofu sax man dama japp ne ci sabab yi la bok donc tabarakallah li alquran di wax wama tadri nafsum madha taksibu ghada wama tadri nafsum bi ayi ardin tamut lol lepp day delu ci wat suko defé ñun dal suñu sédé ci mom moy martiru xam xam la waaw shahidul ilm la
ndax dundam lepp ci lako sak ci lako def ci lako consacrer même way juroom wu gor sax di suñu way jur serigne dam job lool rek la daan wax ndax yalla def na fi daara la ñun ñepp ci daara ji lañ jaar melnu mor mo jaar ci école waye école bobu bam ci dalé ba légui ni waccu ko musuko wacc dundam yépp ci xam xam lako def dundam yépp ci jariñ doomu adam lako def dundam yépp ci orienté doomu adam rawatina julit ci lako def ci walu bu mënti doon nak ci walu bu mënti doon min nañ ko sax ñiko gëna min ci da'iratul mustarshidin wal mustarshidat lañ ko miné waye non la ko daan yaatalé ci gox bi ak yeneeni gox mor foko wowe ci conférence du gantal té taawam sax mayuko won waye nak loolu mom mo doon mission def nako yalla nako ko yalla nangul ci baatu daaira bima tuddu may profiter di jox suñu njaal suñu kilifa ki ñu amul kudul mom di sayyid cheikh mohammedine al mustafasi diko jall wa commission enseignement et orientation islamique tuddu ci rek imam samba mu yobale ñi ci dess ñepp waye diko jall da'iratul mustarshidin wal mustarshidat ñepp ndax mor tabarakallah ñun ñi sax luñu mëna nap nabi ci daaira bi gannaaw yalla ak taxawayam ndax toujours moñ ci daan encourager toujours moñ ci daan xirtal ci façon bu mënti doon tabarakallah mom dal alhamdullilah waw ndax li ben mbok wax legi rek hayati khairun lakum wa mamati khairun lakum lolou moy ñewar rek amna dem yo xamne même bu nuro lu metti a yiwla tabarakallah kon dañ koy ñaanal yalla tek loxo ci njabot yim fi bayyi yalla samal ko ndonom yalla yegal ko ci barzakhu magna ci barke yonnati bi sallallahu alaihi wasallam té am nañ ci yaakar bu baax xamna kaddu yi mom mënul guddu wessul rek né Oustaz Mor dal lepp lu taxawayu doomu soxna war nek mom nekkon na ci alhamdullilah ci walu xam xam bobu rek ma daanele fi kaddu yima mujjante wax ak mom ci walu xam xam bobu lama don xirtal yalla xamna ko vocal yaangi ni tabarakallah mu dem timit ci mission bo xamne ci walu xam xam la won kon lol lepp day firndel la rek mom ku beggone xam xam la ku woyofon la tawabu biñu waxon te mbok yi joge won ka sama setan ko lolou tabarakallah mo nek mom dal jikko yep dajé won ci mom xeyna munuñu ko matuñu ko sédé ndax dañ ko jégué bam upp waye nak wama shahidna illa bima alimna kon mbok yi ñi ngi jéggulu yamalé kaddu yi fofu lu ci dëng rek ñu ngi koy jéggulu ngeen bal ñu aq wa assalamu alaykum wa rahmatullah assalamu alaykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di nuyu yeen ñepp di leen ziyara sunu mbokk wa maktum perot di rafetlu bu baax liggey yi nga xamne mom ngeen ni def di ñaan yalla barkel te motali ma ngi tuddu serigne adi diop di rak ci oustaz mor diop waaw oustaz mor day wax deug yalla buma bëgge wax ci mom duma xam fan lay commencer ak fan lay jéxalé wax deug yalla ndax dafa nekkon mag bo xamne daf ñu fété won fep xeyna dafa nek nak do ko xamne du won nitu famille mais nitu universel la won kilifa gi ko yalla bolé lon dimension yim nekkon mom dimension yoy la doon jema yotu moy famille teunk ko won mu bokku ci tariqa waye tariqa teunk ko mu bokku ci daaira waye daaira teunk ko ñepp bokku Oustaz Mor té ko fi ñew demb lolu da fay sédewu da fay firndé né ki dal ñepp ko bokk té mbax bala ñuy nangu né mbax la moy ku japp ku nekk japp na ci yow la gënou na bax té fi ku sédé rek da ngay yegg ci sédem né mom da fay yegg né da fa melné Oustaz Mor ci mom la gënou na bax mbax nak mënul wésu lolu bax mom mënul wésu ya bax mënul wésu lolu té Oustaz Mor da fa matal mission doga dem bo gisé alir bimu don daw da ngay xamné ki dafa am lu mu warona jëmmal mu jeex mu dem han si walu leppum nak côté daïra bi motax côté daïra bil mustashidin wal mustashidat ñepp xam nañ ko rañé nañ ko han côté milcha bi nga xamné mom la nekkon han
métier fum ko mën ti yobbu fum ko mën ti dëkk yim jaar yépp mo xam goussas la bi mu ñëkke wala mbour gi mu ci tek ba mujjé yëmbël ma marmarém job ba dem feulé cm complexe ba la nekk kër massar ba gudom bi mu mujj nekk inspecteur fum jaar rek bayina fa trace ak fum jaar jang fum jaar rek bayina fa trace mo xam nga xam ko mu yagg wala yagul dina am lu mu bayyi ci yow motax mom dal mag la jo xamne wax deug yalla munu ñu wax ci mom liñuy def rek moy diko jaal kiñ koy ñëk jaal nak moy cheikh seyd mohammedul mustafa ndax mom mo ñëk ñak mom lañ koy ñëk jaal diko jaal dayatul mushashidin wal mushashidat yep waye tamit diko jaal wa commission de l'enseignement et de l'orientation islamique bi nga xamne ci la nekkon di yëngu te imam samba nekk ci bob bi diko jaal ñëpp oustaz mor nitu ñëpp la woon ñun mom man ak sama cheikh mufal diop fim ñu fété won dafa upp man dama waxone ne bayina yoy ko faatu waye dembu biñ ma waxe nouvelle bi mënuma won tey sama bop té loolu nga yek loolu la ñepp yek loolu lañuy sédé bu ko défé li ñi def moy diko ñaanal ñaan yalla bu yalla tass yaakar ci mom dafa yaakar bu mu upp ñaan yalla bu yalla tass yaakar ci mom yalla bu ko ciat jitu ci bammel yalla nako yalla téru ci barzakhu magni barzakhu yonent bi sallallahu alaihi wasallam barzakhu sayyidina cheikh ahmed tidiane barzakhu mam cheikh alhaji omar mam sayyid alhaji malik mam cheikh al khalifa basi mam cheikh ahmed tidiane al maktoum oustaz dafa matal mission ndax fim lim mujjé dundam moy ci walu métier hein fako yalla yobul mu nek inspecteur candidat yam fa amone waro lone séti lolou kep kuy jangale xamna né jangale kat da fay avancer ci métier té pour mu avancer amna examen buñuy def buñuy wax bu tuddu CAP bobu il faut mu jallako pour meuna continuer té inspecteur yu bari dañuy am ay candidat wolena sét di len trainer dañuy gis ñu nek candidat juroomi at ken du len séti té examen bobu fekk defoko mëno avancer oustaz mo dem gudompu candidat yam fa am yépp mu séti len ñu jafé dem ben mbokk nénama bama nek EF gudompu ba légui ma ngi wax la première fois inspecteur bu ñew séti candidat yépp ñaar la séti wul té dañu fébar wallahi kon fofu candidat dessufa mu séti ñëpp bi ci dess moy xamnañ né dañuy def khaliya mam jangale kat yi chaque wër dañuy dajé di jangalé di évaluer di xolaat sen togin ñom ñëpp mu nek formation continuer biñu démé bu koy tejj wara tejj khaliya yépp han mu dem defal len évaluation tejj cellule yi jox len ay tawsiya di mi ngi ci groupe bi jité len tisbar mo jité mbolo mi tisbar bi mi wagne ko ci yoon bi fa la ko yalla mom kon dañ ne ki mission madna te ki ci jihad la demé ndax ku man kharaja fi talabil ilmi fa huwa man kharaja fi talabil ilmi fa huwa fi sabilillah hatta yarja kon ci mission la demone bi mi wagne ko ci mission bi la ko yalla mom kon mission bu mad la dañuy ñaan yalla comme li cheikh diane sar wax dembu transition intiqal la bu joge fi da fay dem ci benen alam muy alamul barzakh fofu mo gëna yaatu fofu mo gëna mat yalna yalla motali fofu mission ci barka yonenti bi bu ko defé mu dem dajé ak mag ñepp di bék di contane ñun ñu nek fi di am tiss ak nakar mom mu nek mom mu nan yalla taqawmi ya'lamun bima ghafar li rabbi waj'alni minal mukarramin lool rek lañ koy ñaanal waye liñ bëgg wax ci mom lepp mënu ñu wax ci mom lepp bu ko defé ñoo ngi jéggulu ci kaddu yi di jaajeufal wa maktum prot di contane sen liggéey yag nañ len sifur sax te minu ñu la yow mi nga xamne ya nek ci bobu muy cheikh tidiane di ñaan yalla yalna yalla motali yep yalna yalla barkel yep ci barke yonenti bi baxna jere ngeen jeuf assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh maktum prod n'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.